يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد Pula gëna wóor mbiri yaay ki ko yor jariñ yaa nga fa moom yaay seddale yaay sama sanga neex nga ma lool tey nga nu fee fa nu njëf sëriñ see man ki ma lay bëgg a wax ak ma doy turam ndax leerug yàlla gi sax gaa nga fa moom yaay sama sanga neex nga ma lool tey nga nu fee fa nu njëf sëriñ see moo niru maam ja di baay ba di baatinu sët ba ko yor njaxate yëngu ma way yaay sama sanga neex nga ma lool tey nga nu fee fa nu njëf sëriñ see xet wi yàlla gërëm Bamba jël ci cëram bu sobee njaxate ci la dërëmaan yaay sama sanga neex nga ma lool tey nga nu fee fa nu njëf sëriñ see tey bu ñu doon tagg giir ba ma jiin ci sa biir bu ma taar nu mbir giir jam nga ko tiim yaay sama sanga neex nga ma lool tey nga nu fee fa nu njëf sëriñ see saayiram ak i baatina yam ku ko am du ne cam sëriñ Cheikh rek ka di ñam yaay sama sanga neex nga ma lool tey nga nu fee fa nu njëf sëriñ see yàlla rek ka di moom lu dul moom du ca moom sëriñ bee ko gërëm jox ko mbiram yaay sama sanga neex nga ma lool tey nga nu fee fa nu njëf sëriñ see ku xam maa nu nga noppi ci wax la jëfal nga ba jëf ni la jaajëf sëriñ Cheikh yaay sama sanga neex nga ma lool tey nga nu fee fa nu njëf bismillah Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou Khadim Rassoul jërëjëf mbokki internet yu bàyyi xel F3S TV F3S.com ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey ñu ngi fi nga xam ne mooy kër Serigne Saliou yamoo ko alxamis le 25 août sëkk bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou moom moo ko sant fondation Soppe Serigne Saliou ñu ànd kook cantaako ni si ndigalul Serigne Saliou ndigal cuun ñu fekk fi nga xam ne suba ba tey ñi ngi xëyee sëkk bi ñu tàmbali ko tey war koo àggale suba inshallah rabbi gis ngeen mbooloo mi nga xam ne ñëw nañ wiisu ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou sant na ko mbokki taaliba yi ak soppe Serigne Saliou Mbacké yi comme nañ ko waxee xam ngeen ni fondation Soppe Serigne Saliou seen bàkk mooy jëf bu àndul ak wax mbooleem loo xam ne Serigne bi diggal na leen ko duñ ci yokkat duñ ci taayal dañuy jëf dagg lépp loo xam ne jàppoon nañu ko ngir fas yéenee jëfe ndigal li balaa ñu fay jógee mooy liggéey bi àgg Serigne bi ñaanal ñu daal di delluwaat ba beneen yoon noonu lañ koy fas yéenee defee F3S TV taxaw si lépp loo xam ne programme yoo xam ne fondation bi mi ngi koy amal si keppaaru Serigne Saliou Mbacké inshallah rabbi dina leen jëlal ay interview ak mbokki taale bi nga xam ne ñi ngi fi wante noonu lañ koy continuer ba suba inshallah rabbi jël interview jël discours Serigne bi ñaan ñu daal di yeeweeku ba beneen yoon inshallah rabbi kon sëñ Saliou daa ma ne mbokk si ku baax maa lay jaar waaw jëriñ maa ngi lay bëggee tur bi man xanaa ñëpp de war nañ ma xàmmee man maa yàgg baax na la ci keppaaru Serigne Saliou ndigal ci woon ndeysaan Serigne bi sant ndigal li muy sëkk kër Serigne Saliou yëg-yëg bi lan la xanaa mbégte mu rëy at xol mu neex at xol mu tàll ci ndigal li ñu jot kon nag li ñu war ci ñun mooy di yaru di yóbbu rek sëkk li nga xam ne mooy sunu njariñ lii fii ëtt bii kun fuy liggéeyloo dañ laa bëgg a dimbali rek ndax kat ku ne xam nga Fawzeyni ku ne xam nga ko histoire am ci yoonu murit kun fi woo nag cib sëkk dañ laa bëgg a dimbali rek dañ laa bëgg a yokk dañoo bëgg a fa caajo dañ laa bëgg a defal loo xam ne kenn amu ko rek kon ñun daal ñoo ngi sant sonn ñu tàyyi ñu heure bu ñu déggee yeewi nañ ñu xaar ñun ma nga ca ñun daal ñoo ngi fi ba liggéey bi jeex bu soobee Serigne Saliou murit ndigal yéen nag ñu ngi leen di sant di ñaan di woo mbokki Sénégal ak mbokki cantaakoon yëpp lu waay jàpp na ko bàyyi tëjal bakkan yenn yi bakkan rek la murit nag amul bakkan murit nag lu mu mën a nekk ba ndigal jib daa war a teg loolu te xam ne ndigal moo féete kaw lépp yàlla nañu sama borom defal jàmm defal ñu sutura ba yéene yëpp mat ci barkeb Serigne Saliou yéen nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaw góore waay voilà jërëjëf sëñ Saliou gis nga moom yëg-yëg lay waxee nekk cantaako nekk taalibe Serigne Saliou ndigal ci noonu la ñuy continuer ak interview yi nga xam ni moom la mbokki taalibe yi ñëw fii seq ko ak cantaako yi ak taalibe Serigne Saliou yi wante soppe yi rawatina fondation Soppe Serigne Saliou bi nga xam ni moom lañu fi nekkal inshallah rabbi kon sëñ Saliou dañuy topp rek bu ko defee ñu daal di jël mbokki taalibe yi ak jëwriñ ji ku xamaan nga noppi ji jëf la jëfal nga ba jëf ni la jaajëf Serigne Cheikh yaay sama sanga neex nga ma lool tey nga nu fee fa nu njëf sëriñ see yow dëgg Serigne Saliou
ki magam xaritoo ki rak. tey sëriñ bi sant ndigal sant ñu ngir ñu sëkk kër Serigne Saliou jàkkaarloo caméra bi ngir ñu sëkk kër Serigne Saliou yëg-yëg bi jëwriñ. waaw santati ñu sëkkati kër Serigne bi muy mel ne bii du première édition yàgg nañ koo def waaye ñi ngi koy santaat ndax am nañu tàmbali waaye Serigne bi dogal na ne ñun ñoo war a yeggali kon loolu tawféex la tawféex ji mu doon mooy boo xoolee fii ay tuut tànk rek a fi daje ci tuut tànk yooyee Serigne bi dogal mu toog ba xelam dem ci fondation Sopp Serigne Saliou mu ne ñoom de bu ma sañoon ñooy yeggale sama liggéey bi kon mel na ne Serigne bi am na fu mu ñu teg te bàyyi nañu xel kon ñun li ñu war mooy fi mu ne nii mooy saa su ne nañu xam ne ndigal moom waxtu bu nekk Serigne bi mën nañu koo jox kon ñun nañ pare ci lépp ndax kat ay ndaw lañ yoo xam ne jamono yi ñu toll lëmbe nañ àdduna lëmbe googu ñu lëmbe àdduna ñi ngi ci ñaan Serigne bi musal ñu ci seytaane te dàqal ñu ko ba saa su ne ñuy sax ci ndigalam yi te di ko jëfee kem kàttanam ndax tey jii mbooloo mi takku na fi takku goo xam ne amaana yeneen son yi fekk si nañ ñu waaye son ba waleen ngàcce ngaalaama ñoom ndax 7 heures laa ñëw fekk leen fi ba may ñëw fi laa leen fekk boobaak léegi tooguñu ñi ngi def seen kem kàttan ci lépp lu ñu man kon ñi ngi santaat Serigne bi ci ndigal li mu ñu jox ak jëfe gi ñu ko jëfee tey ñaan mu may ñu fan wu gudd woo xam ne ni waxtu wu nekk dina ñuy jox ndigal ñu koy jëfe ndax kan ñun ndigalam rek a ñu fi bàyyi. lii day firndeel rek bàq fondation bi di jëf bu àndul ak wax. waaw xam nga lañ cee dëkk waaye saa su ne ñu ngi koy wan mbooloo mi ku ne xam na ne lii nii ñetti fan ci lañ ko waaj nga gis 35 mbana ñu teg fee cuisine ba fa nekk di taxawal toogu ga fii ñu ci nekk gi ñu nekk fii kon ñun organisé wu nañ noo xam ne nii ni ko Serigne bi bëggee waxtu wu nekk nu mu ko bëggee lañ koy defee barki Serigne Touba Serigne Saliou di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mu yàgg fi lool te gën a wérati waaw di ñaanal fondation Sopp Serigne Saliou waaw mu bokk ci daara yi ëpp doole ci jamono ëpp na ci doole nag waaye daara yi ëppati doole ci jamono yàlla nañ dem ba Serigne bi jël safar gi teg ko ci suñu loxo yi ñu koy yore barki Cheikhul Khadim jaajëf jëwriñ waaw jërëjëf fii àdduna yëpp fi waroon a daje tey xam nga lu tax fii ku ne mus na fee ñëw Serigne Touba ak Serigne Saliou tam ci suufam si nga xam ne fii la ko doon jëlee ci Matlabul Fawzayni ëmb ko ci musuwaar jox la ni la demal faj sa aajo nga jël suuf soosu dem faj si aajo ju la neex tey comp boobu mu la doon jox wecc na téeméeri camion ci kenn ku nekk tey réew mi ku ci nekk boo mënul woon a ñëw yenu ay siwo waroon ngaa yónnee camion suuf ndax fàttaliku comp suuf boobu mu la joxoon nga faj sa aajo kon li ñu war ñun murit mooy ndigal te dafa ni laa tafaloo sayaan bi xayri isni fa isni sàkku fatoli sa yow murit bi dafa dara du ndigal ñun nag ndokk bi ñu amee ndigal ànd ko Serigne Saliou ndigal tuur kam mbokku ñepp ko kañ neex nga nu kay yaay sama sang neex nga ma lool doy nga nu feeso nu yow Serigne Saliou raxul njaram ndax soom rek a am ndax mbani ngaa ngi ku naan yees lu raxmaan yaay sama sang neex nga ma lool doy nga nu feeso nu yow Serigne Saliou sëriñ ni la di mel ni xaw sooy ki la ñeel rabul arsi nga yaa mat xalifa yaay sama sang neex nga ma lool doy nga nu feeso nu yow Serigne Saliou fu gaañi tabax air plus yaa ngi juma plus coon ak alal jox nga yàlla yaay sama sang neex nga ma lool doy nga nu feeso nu yow Serigne Saliou yaay mbégum murit yow Mbàkke coow li sëñ Seex Saaliw yaay mbégum murit yow Mbàkke coow li sëñ Seex Saaliw yaa rafet doxin yaa aw yoon kooko kuy doxal xalifaam ni ngay mel yaay mbégum murit yow Mbàkke coow li sëñ Seex Saaliw moo la def ni le waajal laak lu ne bàyyi laak mbiram ba ngay joow gaal gi le yaay mbégum murit yow Mbàkke coow li sëñ Seex Saaliw daj nga yit lu ne te muñ mbir fu ne di la sant woon sa waajur wa wan na la yaay mbégum murit yow Mbàkke coow li sëñ Seex Saaliw sant war na leen warat leen kii baay bu mel ni dootul am jeex na àdduna yaay mbégum murit yow Mbàkke coow li sëñ Seex Saaliw sol na ci ku ne lu raw seen jinne koo ci gis rawan ba Seex Saaliw rekk la yaay mbégum murit yow Mbàkke coow li sëñ Seex Saaliw yàlla na ngeen yegal ci yéenem matal lépp luy bébét doley biir ak biti
بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد